asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare di ñaan yàlla suñu borom dolli jàmm ci réew mi te def ko ci mboolem bitim réew di fàttali suñu bopp rek te di leen fàttali yéen ñëpp suñu mbokki donga daara yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi tey jàng alxuraanul karim xam ngeen ne fii ñu nekk ci Sénégal fan yi ñu nekk nii dafa am loi bu fi tegu ci kaw askan wépp muy li commencé 8h ci guddi ba 6h du matin kenn amul droit génn ci biti te mu am suñu mbokki donga daara yoo xam ne dañ daan yalwaani añ di yalwaani reer ngir mën a dund yàlla dogal na fan yi yëpp nag ñu ci bare bari ci ñoom mënatuñoo génn guddi gi di yalwaani reer ndax dogal boobu nga xam ne moom moo tegu ci mbooleem ñu nekk ci biir réew mi ñëpp ñu bëggoon rek ñu bàyyi leen xel bu baax a baax sóoraale leen bu baax rawatina ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ak ay daara képp koo xam ne daal yaa ngi dégg sama kàddu te fekk daara mi ngi ci sa wet ñu bëggoon rek képp koo xamante ni mën nga boo toggee reer ba noppi nga fexe ba reer bi teel a noppi nga xam ne bu timisee rek dana fekk reer bi noppi nga mën a tibb bool bu baax yóbbu ko ci daara ji nga xam ne moo la gën a jege su ko defee maanaam bu ko ñëpp dee def rek yàlla mën naa dogal xëy na ñoom dinañ ci mën a xéewlu bu ñu xëyee mën laa indilaat bool bi nga xam ne danañ mën a wéyee noonu rek ba keroog dogal bi di wàcc ba keroog ñuy mën a delluwaat ci seen i activité di mën a continuer waat di yalwaani reer ñu bëggoon na képp koo xam ne jot nga ci audio bi rek su la ko yàlla suñu borom man loo nga mën koo yaatal ci mboolem jullit yëpp bu ko defee ñëpp mën a bàyyi xel daara alxuraan yi gën leen a jàppale ci reerub donga yi kenn ku ne di tibb boolu reer te fexe ba reer bi teel a noppi koo ci xamante ni sab reer sax jàpp nga ne xëy na doo mën a fexe ba mu noppi timis ngay tibb ci añ bi bool bu baax boo xam ne bu nu jëlee timis ba noppi rek da nga ko mën a yóbbu ci daara ji la gën a jege su ko defee bu ñëpp defee noonu rek donga yi mën ciy reer suñu xëyee mën a delloo jiwaat bool yi ñu di leen jàppale ci loolu ba keroog ndigal li di soppi ko ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom jàngoro ji nga xam ne moo jaaxal mboolem adduna bi yëpp te jaaxalul yàlla mi nga xam ne moom moo ko dogal ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom jeexal ko ci ni mu gën a gaawee ci jàmm te njëkkee ko fii ci Sénégal jàllale ko ci mboolem réew yëpp barkeb Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf